de la vie. Dieu le Dieu cher, ça de la vie. Maniche asana kawena te yau satu mi kawena jendu masek yau jerna mam cher sa kwa mun moro kam nani ken medul mi yau kistani fete nga nga putau li wali ya koro mani sherif papa Samam Rasul gane ñepp ta yalla def nga tim ñepp sa duggi di male na no Cheikh na Cheikh Saadu la bi ci wër wi lañu di ndon turam Cheikh Saadu la bi li ci tuwa ñu wam Cheikh Saadu la bi wali yepp bokk ta jo Cheikh Saadu la bi ñaan di ñu Cheikh na Mam Cheikh na Cheikh Sakuma la dem Domi Cheikh Mohamed Fadal Domi Mamin Talibal Khayare Cheikh na Yaay Soundi Innul Imam Sidkil Imam Padrun Tamama Refiuna Yomar Khiyama Cheikh na Yaay Domi Yoril Bihafan Ndakh Nounou Kouwati Alayna La Yizou Cheikh Saad Boy Boro Mom kero ke sedena Ergo musem yemena Kero siya sa dunabi Al inda basriya dun inda suya dina Am inda siya sa dunabi zama ufina Sheikh na defar sheikh jubira Tek si way ko way uray Enan ko ya isu motere Kero siya sa dunabi Sheikh na sheikh sa dunena ko Khalbi li khalbika Ruhi li ruhika Dami li jambika Jaya Cheikh Saadu la bi Sek bala koto mani mai Ma sekh yiri ma la naw Sa gara takh na nga raw Kukura bar nga doku ndaw Sibarki Cheikh Saadu la bi Cheikh Saadu la bi Cheikh Saadu la bi Cheikh Saadu la bi Balani sedena Mikendo Cheikh Saadu la bi Cheikh Saadu la bi Jerejef Cheikh Saadu la bi Cheikh Cheikh Saadu ma la gam Siti imam ga Domi imam ga Domi ya Imariya Maji
vie.